Aïcha, am internet yi suivre chaîne bi di Dakar H24. Tay nak ñu ngi waat fi ci Malika, ñu waat fi sept ci kilifa bi di Serigne Abbas, di kenn ci ñi nga xam ñoo jité syndicat bi nga xam ñom ñoo yor walu transport fi ci Sénégal. Serigne Abbas, ginaaw bu ñu nuyo, ñu bayila nga nuyo ak Sénégalais ak mbokk internet bi ñu dugg ci waxtaan bi. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu lay dalal jàmm bu baax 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 di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi siiwër di seen bi si télé bi ñëpp internet bi. Man Abba Sarr laa tudd, nekk responsable syndicat national des travailleurs des transports routiers du Sénégal bi nga xam ni honorable député Alassane Doye moo ko jiite, nekk coordinateur collectif de travail de l'AFTI, nekk président regroupement des travailleurs transports urbains du Sénégal. Waaw, ñu ngi leen di nuyu di ñaan suñu borom jubal suñuy kaddu. Kii laaj yàlla jubal ay kàddoom ñi tontu suñu borom jubal suñuy kàddu ba lépp luñ fi yëkkati mu nekk njëriñ ci population bi ak képp ku koy déglu. Jërëjëf Serigne Abbas, loolu am na solo. Serigne Abbas, ñu tàmbali si waxtaan bi ci jafe-jafe yi ngeen xamante ne moom ngeen di jànkuwanteel yéen ñi ngeen xam ne yéen a jiite wàllum transport bi ci réew mi. Duma ne sax yéen a jiite transport, waaye yéen a jiite li nga xam mooy syndicat bi. Yéen jafe-jafe ngay moo am ci transport parce que fan yi coow li bari na lool. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga may laajee dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax. Ndax secteur bi ñu nekk ñun muy secteur transport, man ñu féetale ma ci secteur AFTI. Mu nekk secteur bu bëri coow te waroon a néew coow. Ndax lu tax su baaxee secteur bu bëri coow te waroon a néew coow mooy AFTI dafay ñëw 2005 bi mu fiy ñëw dañoo waxoon dañuy def renouvellement parc. Renouvellement parc boobu moo fi indi jënd fi secteur bu informel, indi fi secteur bu formel. Secteur bu informel indi fi formel. Indi fi formel. D' accord. Parce que loolu mooy waral renouvellement bi. Parce que du fekkoon renforcement la dañuy jënd ay oto indi ko. Waaw. Oto yooyu ñu indi ñu lebal ko ay nit wala ñu jaay ko ay nit. Mais renouvellement la. Renouvellement mooy dañuy jël super yi fi nekkoon. Ñu jàpp ne super yi dañoo màgget. Ni ñuy liggéeyee baaxul informel la. Ñu dugal ko. Boo ko dugalee ñu yàq super boobu jaay ko feeraay jël jox la beneen oto. Oto boobu moo nekk tataay yi tey. Léegi nag ñu ne woon tataay kuñ koy jox. Muy opérateur bi muy nangam dañ lay defal formation. Mais même ñu ngi koy jox dañ leen defal formation muy sëfër muy receveur. Parce que lu tax ñu war leen defal formation. Imaginez koo xam day transporter ay 800 personnes par jour. Muy sëfër muy receveur. 850 personnes parce que am na lu ñuy dem ba 850 personnes man ligne bi ma doon liggéey 1044. dama daan xëy jaay 850 tickets. Léegi imaginez waaw léegi imaginez nga jaay 850 tickets kon recevoir nga 850 personnes kooku war nañ koo former nekk warul nekk mu potu kii. Mais tey da ngay ñëw xoolal boo xool tataay da ngay dugg muy ci wàllu sëfër yi muy ci wàllu receveur yi da ngay gis. Nekk compétence day tax sa yenn saa ay coow am ci oto yoo xam ne mun na ñàkk. Da ngay gis liy xew ci AFTI du am sax si dem dikk. Mais loolu responsabilité bi day jugee ci kaw doog a wàcc ci base bi. Kon nag ñu ngi ñaan nguur gu bees gii. Na jël ay responsabilité wàcc ci base bi wax ak ñu mu war a waxal. Ñu jubbanti mbir mi parce que li mu mën a jur dafa bëri. Léegi xanaa problème dafa am ci diggante di ngeen ne di ngeen indi nga xamante ne dañu fi jëlee li informel. Indi fi li formel ban problème moo ci am. Waaw, xam nga Sénégal moom maanaam li ma metti ci Sénégal. Mooy dañuy jeex dëgg ba gis ko téye ko jël dëgg gi dugalaat ko ci rondal di ko wëraat te loolu mënul nekk sëñ bi. Parce que xam nga su fekkee dañ ni lii dafa nekk loo xam ne lu formel la war a doon depuis 2005 ay nit jàpp ko nekk ay borom baat kay ŋànk ko ak seen jubadi ñu jëpp ko di ko informel loolu yëpp état mënu koo weesu premièrement. Léegi nag ay jeunes judd di ci xeex. Di xeex ba ñenn ñi bàyyi ñeneen ñu continué waat 2021 am kuréel gu judd bu tudd collectif de travail de l'AFTI. Def rôle bu am solo ñu defoon benn comité pilotage maa ngi leen nuyu waa comité pilotage yëpp mu nekkoon 16 personnes. Ñu coordonné ba jàpp ni ñoom jël nañu seen xalaatu liggéeykat yëpp teg nañ ko seen loxo. Parce que wóolu nañ leen am nañ ful la am nañ fit am nañ jom. Ñoom ñu dem xam ne xeex bi ñuy xeex mënut a ñàkk syndicat. Ñu xool ñu ne kuréeli syndicat yi fi nekk ñett lañ. Ñun ñu fekk leen forcé leen pour ñu ànd. Parce que faamu leer. Ñun ñoo leen fekk syndicat yooyu parce que association am na lu mu mën a def. Mais am na loo xam ne syndicat moo ko mën a def. Très bien ñu dem nag léegi ñoom fekk syndicat yooyu fekk am na préavis bu fi nekk bu expiré. Borom transporteur yi jabalu si ko nag ñun du mun a taxawal oto yi nangam. Ñun ñu ne léegi nañ dem fekk syndicat bi ak yeneen syndicat. Ñu forcé leen ñu ànd bi ñu leen forcé ñu ànd. Ñu ne leen léegi ñun dañ jàpp daru grève ñoom ñu naan dafa teel ak nangam ñun ñu pare nañ. Parce que yéen li ngeen mënul ñun mën nañ ko ñun mën nañoo taxawal oto yëpp. Loolu defe naa moo nekkoon juillet 2021. ñëpp ñu ngi koy fàttaliku grève bi fi amoon bu métti boobu ñun ñoo ko coordonné woon. léegi biñ defee loolu. ñu dem Diam Niadio man bokk naa ñu demoon Diam Niadio. ñu dem Diam Niadio toog syndicat yi toog ñun ñu représenté collectif bi ñu toog ñuy président Abdou Fall ak ñoom Cheikh Seck ak ñoom ñu toog. bi ñu toogee ñu def négociation juboo ci ay points. ñoom ñu waxoon ni juillet la woon 13 juillet la woon loolu 2021 Diam Niadio. ñu ne fii ak 31 décembre contrat yëpp dina pare.
wallahi li len waxone ñu bind ko mu contrat wu lan la pour chauffeur yi la xam nga dañuy wax contrat mais dañuy régulier secteur bi parce que contrat amna ba paré parce que contrat verbal amna ba paré verbal wa parce que contrat bi ñom dañu waro def kep ku ñuy liggéey lo dañ lay jox contrat essayage manam dañ lay defal essayage bu la joxé contrat bi 1 mois nga xol bu féké doyna la nga defal contrat 6 mois bu li ñu renouveler ko ba mu am contrat durée indéterminée mais dañ fay téggi lolu ñom ñeu di dawal lo xamni yoon sant leen ko lolu motax contrat verbal amna seen digënté légui nak li jëfël mbir mi xam nga moy lan ñom dañu jaar ci yoonu djuba ji 2021 dañu baax bu la ngay gën ci walu contrat man ci contrat bobu dama bëgg ñu xuss tout nga dogu ñëwaat ci juillet 2021 manam ci walu contrat bobu ngay wax non gouvernement bi ño leen doorel bi fi juggé wala bi fi né ndax ño leen doorel gi ke ngeen mëna am ay contrat muy ci nga xamanteni ñoy ñoy chauffeur yi wala ci réserveur yi mel non waaw xam nga yoon dañi nit bokoy liggéelo nit bokoy liggéelo ci du bi passé sax lay wax damay jëm ci bu Ablaye Wade parce que mo fi indi won projet bi waaw Ablaye Wade dañu won auto yi kuko yor dañ lay former nga nek chauffeur professionnel caisse yeuy day nek professionnel parce que comme nima lako waxe comme décart ñoyam même kay resat ñoyam ben mais ki ci liggéey dang koy defal contrat bon uniforme diko verser IPRES diko verser caisse sécurité sociale diko verser IPM parce que ni may wax ak yow ni 32 bi nga xamni mo daanu won ci ONG fim tolli dara couvrir ko jël ko asar fim tolli ñu may naan nako defal social bo xamni pour nit saytu wërgu yaramam manam dara couvrir ko manam amul sax comme genre lu melni assurance dara assurer ko parce que assurance auto bi mom bokku ci wa comprendre lool mo taxone ñu prévoir ni kep kuy liggéey ci secteur bi dañ lay defal contrat muy chauffeur muy receveur légui nak ñom lool defuñu ko légui nak kon lool ci jamono Ablaye Wade la won la waxon lool am kon état bu tégué dara dafa war am suivi Ablaye Wade jugé fi Macky Sall ñew nguur Macky Sall bi ñew ñu def nañ ci ay grève yi metti grève yoy di réclamer ay contrat parce que comme ni ma koy waxé chaque jour nekul lo xamni ñu fi ñu ñuy créer la parce que lu am ba paré la ñu fi jup projet bi dafa jiddu wal ay contrat kon projet bi jiddu wal ay contrat mu tok ci 19 ans ci ren liggéey kat di réclamer contrat mu ñu nek ya problème nguur gu fi nek man wax na ko kéro dem na ba jamono sax bu ñema directeur nangam mo wote wala ministre nangam mo wote duma sawara dem parce que damay xamni lamuy wax du ko def parce que sa kilifa da la wara miwe di deg ngay deg ci mom deug tamuy doxal deug parce que su fekke ay ndaw dañuy jugge ndaw yi tollu man juk pour defar sen rew ñew tok déplacer dem jam ñaajo wala ñu dem ministère kilifa gu nek nga rencontrer ko mu xamni yow li ngay wax deug la mu nangul la ci kanam ñi ngay waxal ni li ngay wax deug la ñu bind ko autorité bi signé yow mu xéru nga signé ñom ñu signé ta li ñuy signé duñ ko def da ngay dem ba da ngay xeb sa autorité lool mo demone ba dal ni waye nak comme changement amna nguur gu bes neena lu ngeen ñaan ta dañ leen koy ñaan mais obligation la parce que sen waref la dañ leena fal pour ñu liggéeyal sénégalais yi te li nga japp na li gëna jamp ci la bok parce que lu tollé 10000 sénégalais ay borom barké yu neew japp leen di leen exploiter di leen nal lool état bi da ci wara juk ñu ñew ci ngane mars 2021 bi ngeen juggé jam ñaan fofu man mala dagon ci waaw dañu demone am protocole d'accord protocole d'accord bi ñu ne won dañuy defal formation chauffeur ci dañuy aménager terminus ci parce que terminus yi ngay gis comme mo jëf terminus nak mom lu jara wax dafa doy war parce que dañu wara aménager terminus ci parce que comme ma jël exemple ci liberté 5 liberté 5 57 fa lay yam 77 fa lay yam 78 fa lay yam 88 fa lay yam 85 bi jugé keur bala keur maram beng liberté 5 lay yam xolal 5 terminus légui mën bo jëlone auto bu nek manam terminus bu nek 25 auto rek auto bu nek chaque jour 50 personnes da ci xey ci n'est pas ëpp nañ lool mom da nga gis ligne bu am 40 auto kon chaque jour 250 personnes suma ko joxone ci li gëna ndaw 250 personnes fi ñuy dajé war na mëna respecter ba defal leen ben toilette bo xamni surtout secteur bo xamni dafa am ay goor am ay jigen ñepp xam dañu oray dafa am ay jigen ce goor ñu mëna taxawé suturlu ci mbéd té téggul ci yoon jaaduul dañu wara tam civiliser respecté suñu bop nekul ni président Diomaye moy wacc ci terrain bi defal réew bi ñun wa dëkk bi ñoy defal dëkk bi mais su fekké ñi dañuy nekk ci guddigi di liggéey ñun ñu xéwaat ci bëccëg di yaq kon defal bi du am sens kon li ñuy wax naan bu fukki nit di gas fukki nit di sul lool moy li ñuy dënd ni légui imagine nga yobbu ay nit lu tarew juroom fukki nit wala nga tolok ay téméré nit nga yobbu leen ci barab defalo len toilette bo xam dañ fay suturlu ku dawal ay 3 heures de temps exemple ay ligne 85 da ngay def 3 heures de temps ci trajet bi koku bu ñewé su fekké ci walu sécurité routière rek koku waral na mëna wacc sa am fu mu dalu tal ay tankam ba départ jotal mu départ mais da ngay ñew di ciomanitu taxaw fi
Est-ce que vous voulez 16h de son ou de son? Surtout là, vous êtes tout cassé. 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 Nama yalla bal gëmuñu yalla parce que dañuy ñëw xol yow ñu jox la auto bi dañ lay jëlé dëkk ba nga nek seen jarbaat ñu jëlé la dëkk ba wutal la permis ñoo xam fuñ ko mëna jaar soit dañ ko mbu ko soit jaar nañ ko fu yoon mais dañ la wara tek ci condition yu baax yow ak lo mënti doon ci mom mais dañuy ñëw ni la auto bi kat dama ko lepp wala auto bi nangam tegal na lo xam du dëkk ñu né légui auto bi su xeyé exemple ñu né ligne 55 lay daw nga dëkk Malika fi ligne 55 peut-être sen lay joggé di dem teungé xam nga trajet bobu fofu la wara dem su fekkee tamit nga war a départ da ngaa war a xëy taal sa oto départ dem dem Tënguet su fekkee Dakar nga war a départ da ngaa war a taal sa oto fii départ dem Dakar mais dañ lay tegal condition teg la pression ñu la oto yi bu xëyee bu ko dawal ba Dakar ñu ci ëpp du ñëpp nag bu ko dawal ba Dakar xam nga looy def da ngay teel a yow balaa li ñu am parce que fii ligne 50 moo fi jaar dem Dakar nga gis Swan Kell di Colban la jëm ñu gis ay 88 jëm Liberté 5 léegi dañ naa la da ngay teel a jug balaa li ñu am kon 4h ngay jug wala 3h kër boo jugee 4h looy def da ngay yeb meru jeun yi dem marché poisson wala nga yeb nekatul bus nekatul ligne 50 kon ligne 55 la mais yow xamoo ñi xétu informel bu ñu nek sa ñi ñi dañu ju bari di seen bi par exemple bu fekkee dafa wara jugge Apix waaw dem PSS xam nga ligne 50 la ligne la tudd waaw comment dire du terminus au terminus très bien légui nga dang ko yam marché poisson très bien dañ lay xey xam nga yow 50 bi nga jël exemple sax day xawa yomb ndax 50 bi fi lay daw xam nga 50 bi sax ñom dañuy def parfois bu ñu xeyee ñu jëm Dakar téla yow yépp dem mën nañu li ligne 50 la mais li gëna graw mooy loo xam ni fii du 3ème chauffeur bi dëkk fii fii du 3ème fii chauffeur bi dëkk fii ñu ne boo xëyee bul dawal xott oto noonu yóbbu oto bi boo xëyee téela la yow balaa li ñu am nga yeb maire yi jëm marché poisson wala nga yeb maire yi Colban maire yi Colban boobu receveur bi dagg ko doo ko dem jëli lis doo ko dem jëli heure xëyam kooku ban heure la yow te war a wàccaat 22h nga yow loo ko 3h ñaata taal na te yoon ni maanaam 24h yi da nga war a liggéey 8h de temps waaw noppalu 8h de temps nelaw 8h de temps léegi ñun calculé nañ ñaata heure la ñuy noppalu nelaw moom waxaale ma ko 22h ba 3h 4h du matin moom ne noppaloo ma noppalu amu fa boo nelawee man bu may nekk si oto bi may nelaw ak may yow daanaka benn la mais tu ne penses pas que ni gars yi ñoo ko ñoom ñoo ko nangu aussi quoi man pour man loolu du problème transporteur yi moom oto yi transporteur yi nga xam ne ñoom tamit ñi nga xam ñoom ñooy liggéey xam nga Serigne bi diine loo xamul sax du la ci teg sanction dëgg la xam nga su fekkee nit da nga koy nax nax gi nga koy nax te yow nga xam ni yow yaa ngi koy nax moom xamul ni da nga koy nax maanaam yow yaay gàddu Bakar waaye du moom du gàddu Bakar gi parce que ñoom état moo war a régulier mbir mi xam nga état war a régulier mbir mi état bu la joxoon tey kër gii ñu ne képp ku fiy dugg warul tux cigarette nga def ko ci bunt bi ñu ne képp ku fiy dugg warul sol kab wala warul sol nangam maanaam yow dafa war a saytu loolu di xool ndax yow lim la jox saytu nga ko ni nga ko war a saytoo wala saytu nga ko ni nga ko war a saytoo beneen bi des mooy yow mi nga xam ne état jox na la ko nga am ngoru am fullaw lépp loo xam ne état sàmmante woon nga ko ak moom ba xaatim ko nga respecté ko loolu mooy ngor pour man mais léegi man mi nga xam ne damay ñëw ci kër gi te xaw ma sarti kër gi xaw ma nu mu demee su ma ñëwee lu ma fi def rek yaag état yéen ci ëpp responsabilité ba pare parce que am na loo xam ne yow boo ko taxawee man du ma am am fitu ñëw naan damay jël nga ci sarti yi kon jàpp naa ne ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jox projet boo xam ne moo ëpp doole ci transport urbain bu Dakar parce que dañuy def 1,2 million par jour 1,2 million par jour sénégalais du caaxaan ngay jox oto yi ñoo xam ne parfois dañ koy wax parce que man du ma ànd ak kenn ci lu dul dëgg imagine suñu secteur bi nga gis koo xam ne day transporter ay nit ñuy jox oto transport koo xam ne sax amul permis transport c' est grave mais lu garaaw la lu garaaw la te ñàkk comment se fait que ñu jël oto jox ko moom un transporteur jël oto boo xamante ni c' est transport commun mu jël ko jox ko pour amul permis transport. nan la wax ñoom kan la ñu jël ci ñoom ci àdduna laay wax ñëpp a may seetaan kan lañ jël ci ñoom nañ génnee 10 transporteurs ñu wax ne ñoom bu ñuy jël nit.
dañ koy laaj sa permis manam sa diplôme kon ñom yeen condition lañu jëlé ni wa ci yama neex lañu jëlé amana sax parfois ki ñu jël sa duñ ko gis parce que ñom auto bi na mëna xey wacc rek parce que bo xolé pour ma ñëwaat touti ci walu protocole d'accord yi nga xam ci yeen nañ ko ak ñom pour ma wax la juwëri gi ñu nekké protocole d'accord yi ñu signé biñu mujjé signé fi 29 juillet bi passé protocole d'accord bob dañ ci waxon ni dañuy augmenter 30% 30% bo mo waron nek xam nga su fekke contrat dafa ñew contrat bi secteur bi juddualé su fekke 40 heures la 40 heures moy yow da ngay liggéey 8 heures ta so liggéey 8 heures ta man ma gontu liggéey 8 heures ta comme ñu dem dik di def bu ñu liggéey 5 jours moy 40 heures su fekke contrat bi dañ ko def 48 heures bu ñu liggéey 6 jours moy bu ñu liggéey lundi ba samedi kon day def dimanche mo auto bi da koy liggéey dañuy wut ko relever auto bi kon auto bi ñet nit war nañ ko séx normalement légi nak 8 heures tay nek semaine supplémentaire ak heure yi nga xamni ëppuna ñu calculé mu nek semaine supplémentaire légui ñom xamoon ñu def dañoo def ci système ñu la dañuy yok bu ñu yoké 30% yok 30% bi ñu yok ñun ñu ne len comme légui contrat ñewugul da ngay def auto bu nek ñaari chauffeur ak ñaari receveur parce que ñetti chauffeur ñoo ci wara nek auto bu nek ñu relevanté exemple su fekké sax xey gontu la ki dina mëna xey ba 13h 14h keneen ko gontu 13h ba 14h ñu né lool même bu fekké mënul nek ñun xey gontu bi sax d'accord lañ bu len nexé ñu def 2 jours 2 jours bu len nexé ñu def ben fan bu len nexé ñu def 4 nga xamné li ñuy liggéey lo nga récupérer bu ko défé yow mi nga xamné yaay liggéey da nga mëna récupérer muy ci walu chauffeur muy ci walu receveur parce que su fekké man sama récupération doyna suma togué pour liggéey dina mëna fournir li ma mëna génné énergie mom rek liggéey normal correctement ñu né waw xamone ñu def dañ ne légui dañuy augmenter 30% exemple yow bo amé ñaari chauffeur né ngon fay 100000 francs ci ben auto nga am ñaari auto nga am ngay fay ki nga lay fay 100000 francs di fay ben cheikh sek 100000 francs benen auto bi nga tek ci abdalla tek ci abdou fall di ku nek nga koy fay 100000 francs ci walu chauffeur la ñew muy ñent chauffeur légui nga ni dama leen yokal augmentation lu wara nek moy ku nek ci ñom nga dal ko 30000 francs lool moy 30% augmentation légui boba da lay di 400000 nga don fay mais da lay fay 520000 lool moy augmentation salaire ñu déggo ci ba bind ko ñom li ñu def ñu tourner ni légui damay jël damay yok 30% mais ñi la koy yoké ni ma koy yoké moy abassar ak abdou fall ñoo bokkol auto cheikh sek ak abdallah ñoo bokkol auto légui nak comme man cheikh sek bankat la dama koy wañi 100000 francs yi mako don fay dama koy wañi tek ko né cheikh sek mom dama koy wañi mu nek chauffeur ma jël abdou fall ak abassar ak abdallah ku ci nek ma doli la 30000 francs salaire cheikh sek la jël de tas ko 90000 100000 la ko don fay ma tas ko 90000 francs ku ci nek ma yokal la 30000 té sama 10000 sama poste légui cheikh sek 15 jours yim doon liggéey da xamni 15 jours la wara liggéey su liggéey 4 jours ma liggéey 4 jours wër bi dañuy séddo wër bi légui cheikh sek 15 jours yim doon liggéey dañ may jël yokal ba 5 jours yokal abdallah 5 jours yokal abdou khadir fall 5 jours fofu yok am na fa fofu yok amu fa parce que dañu jël li cheikh sek doon liggéey ñu yokal ñuko ñun suñu barabu liggéey ba paré jël salaire cheikh sek tassaré ko jox ñu ko déssé xaaliss fofu yok amu fa yok amu fofu légui nak lool mo waral cheikh sek waxon ko ci négociation ba ñu leen ñun mën nañu wax 35 jours lañuy liggéey bim ko waxé ñu bari di ré seen gatt xel tax ñuy ré xam nga lu tax parce que su fekké da ngay liggéey 20 jours ngay liggéey ci wër bi 20 jours ci li ñuy xayma 20 jours ngay liggéey ci wër té 20 jours yi chaque jour nga liggéey minimum 15 heures de temps té 8 heures de temps mom nga wara liggéey ñaata jours nga liggéey la nga jëlé 40 jours té yoon dañu 8 heures de temps nga wara liggéey noppal 8 heures de temps nelaw 8 heures de temps yi parce que ñun ñu waroon récupérer sa mo waroon ëpp ñeneen ñi parce que ñun ay bakkan lañuy transport bakkan du fow kay señ bi état bi faw mu juk jël ay responsabilité ci li xew ci secteur afti li xew ni actuellement ba tong bay gouvernement bi ma ko laaj won sax ministre bi yor wala transport tok ngeen ak ma waxtaan ak ñoom ci war yeen seen biir ak ñeen dafa waxtaan waaw xam nga ministre bi yor wala transport ma ngi koy nuyu waaye suñu ministre El Malick Ndiaye dafa def acte bu am solo manam bi mu toge dafa wo syndicat yi man ci ñamoon ñi dajé ñu bokkon ci ndajam ci la bok wote safanté ak ñom xamanté ak ñom denk ñu ay cadeau ñun tamit ñu denk ko ay cadeau parce que xamanté rek la tuddu mu xamal ñu mom jox nañu loxom ta parañu pour liggéey ñun ci dëgg ñun nak nit nu mu waxé dañ koy gëm ba xol na muy jëfé te ñun am nañ ci mom yaakar parce que dama dégg ben kilifa gu togon ci jaay ko tuddu Alsane Ndoye wax lu am solo biñ toge ci raay ma ngi tok ma ngi setlu parce que dañ nan ay xalé lañ mais suñu borom amna ñu def ci ñun biñ ñëw dafa dawal acte julit dañu bala ñoo tambali waxtaan bi bu mu ginnaw bu mu ñëwé lañu def ñaan
té amana ñi fi jitté won amna ño xam daawnu doxé non tan lamu waxit bo do déggé kaddu dëgg mën nga japp ni ki ci limi wax lu dëgg la ci mom ba kërok ñi gis changement légui nak ñu wax amna ay lettre yuñ ko bind parce que nguur non lay doxé wut audience toog ak mom wax ko doléyasu travailleur yi parce que ni waro na nek sax moy bu ñëw dafa waron fekk préavis de grève ñu tok négocier ci préavis bobu mais li tax lolu mënul nek moy nguur gué passé dafa am liguey bu salté bu mu def waaw nguur gué passé dafa am liguey bu salté bu mu def parce que dañu dajalo won nek 12 syndicats def grève 2021 mu nek grève générale parce que dañu def grève juillet décembre ñu défa benen grève bo xamni générale bo ngeen doon gi saré di ak mboté yi di yeb nit ñi parce que ñepp taxawon inter IBB ñepp nguur dem jël ñen yi nga xamni gëmuñ seen bop recevoir leen bu ñu recevoiré gër leen ci walu xaaliss jox leen xaaliss may leen ko jox leen ay bémak loolu dem and nguur gogu ñun ñi nga xamni bëggu ñoo lek alal gër parce que xamna ni responsabilité yi nga xam mo aju suñu kaw ñu continuer di bañ nguur gogu di xex ak ñun légui ñun ñu taxawal ci walu bëgg ak jubal ak jubanti ñoo ñu taxaw diko contrecarrer lolu mo waralon bob batay nga gis grève yiñ fi defa ci digënté bi sax ñi dañuy taxaw ñi di daw mais alhamdoulillah liggéey kat yi dem nañ ba yew ba xam ñi xaaxat ak ñu nekk ci dëgg ñi talalat loxo képp ko xamni am nga benn ndombal tank ci transport xamni li nga doon natu la bu la suñu borom natolé parce que ñi nga jité gënoo leen judd suñu borom mo dogal nga nekk seen kanam té loolu suñu borom dënk la dang koy rencontre suñu borom suba kon won nga fexé ba doxal ci lo xamni bo la yow sa noxon lay jor bi liñ ci wax day leer da ngay sig ma sha Allah Seigne Bass am na solo bala ñu tek ci ñu tan bi fajj nañu ban message nga am boy lance bi nga xamni chauffeur yi wa message bi ma lay lancé moy lu simple la parce que ñom itam aussi ñom ñu dara waxal lañ wa damay wax ak ñom bu baax ndax man wax na la ko sang duma far kenn ci loolu deug nit da lay fekk nek ci li nga wara nek bo nek ci li nga wara nek manam bala nga laaj say droit da ngay def sa devoir xam sa bop lu bax la bala nit di la xam respecte sa bop lu bax la parce que bo respecte sa bop ku la gis melo melo respecte ñaka xam mu ngi ci mais parfois tayef mu ngi ci parce que dafa am lo xam ni même nit suma ko digale man waruma ko def lan mo tax ma wara yeb ay 50 personnes wala 60 personnes ba pare di dakhante tegul fenn bu fekke ñoom ñu ko digal parce que man xam na ñu ko digal parce que ñoy ñuy jox ay prime ñoñu jox ay crédit biñuy woté parce que lool motax lay gis chauffeur tata yi di dawal di woté téléphone di xol ki fu mu tollo di nangam té lool secteur informel bi rek moko indi parce que bu fekkone dañu auto bi sa xel sa yone nekul ci xaliss bi tek nañ ci condition yu bax do ñëkënte pour am prime parce que dañ lay fay salaire bu misérable ba paré ñu la bo amé temps ma don la temps kon liggéey kat yi war nañu mëna bayyi waat xel xamni bu jéyé amé ñom ñoo ci ëpp responsabilité parce que ñom dañuy genn am temps d'antenne wax ni sant ñu leen ko té bien vrai que ñu leen ko sant buñuy japp ñun lañuy japp buñuy tejj kasso ñun lañuy tejj kasso ñu ne suñu mbokk ñu sonn buñuy accident ñun lay accident ñun lay am blessure comme exemple ñu lol doon wax sank ci 032 bobu fim toll ni def na accident kenn tayul di def accident yag na yor auto bobu di dem yag yor yeneen auto di dem ta accidenté wul kon ndagol yalla bu ñëwé da ngay gis jam ñoo xamni ñak gëm yalla day tax ñu waxé ci sa ñoo xam war ñu ko waxé mais fim toll ni mu ngi dess ak ma ci tam ñu war ko defal opération kan moñ ci fekk ñun suñu biir ñoo dajal suñu témèr suñu ñaar dërëm suñu nangam té pourtant ñoom yoon nañ ay caisse yo xam mën nañ ko sa jël en charge mais la motax defuñu ko waron nañ koy liggéey lo ba mbir fekk ko ci da nga waron ko tek ci condition yu baax te ko ci condition yu baax li war moy nga gëm yalla jël ko en charge même yow personnellement yow transporteur mom auto boko mënul jël en charge tay jeye bu mu nek wala arti ci bopam jël ko en charge parce que am nañ ko am na solo ci ñama ci bayam na kango waaw alhamdoulillah ñu ngi lay sante bu baax di la gëreum di ñaanal yalla yalla gëna yok ci dëkk bi jamm di gëna santat suñu kilifa bu baax alsandoy ndax dañ nan fetti lire bu nexé rek nday ja japp ci wax ya ndax bu fekke ñu ngi wax ci mbir mi di ci dox ba heure bi amna ci pas de responsabilité ndax dañu nekkon ci ben yoon mu fekk ñu ci yoon bobu gungé ñu ndax amana dama dem ba am jombu jombu xam nga nit dafa wara ragal wala mu am kersa wala mu jombu dama jombu sa sama papa fekk ma ci yenni alsandoy ndax ci deggom ci bëgg transportam ci am dignité ba paré mu jël mo domoma jital ma ci lu bare bare dima sant lu bare bare kon ma war na fex ba sigil ko te insha allah rabbi nañ am ndam ci xéer bi di gënal santat liggéey kat yi ndax ñoma denk seen cadeau
dima yabal fu nek ma fay dem kon fuma togi war na len sante di ñaanat tamit nguur gi muy nguur gi ministre travail ministre yakoba jeme ministre transport el malik ndjay ñu ngi ñaanat comme ni mako waxe won kérok nañu wacc ci base bi and ak travail man abassar parena paré gi ma paré moy la djuma len deureum soxlawuma deureum ni nguur man abass parce que ni ma am 17 sama dignité moko gënal soxlawuma ben ndombal tank parce que ndombal tank mo meuna am nek julit moko gëna kawé kon limu bëgg moy dëkk bi dafa am ay jeune yu fi nek am ay kilifa yu fi nek muskalaf ñu leen exploiter ma taxaw tek sama bakkan parce que ni may wax ak yow ni jour taw xarit lañu ma jël ci kër gi yobuma police yombal téma fa ñetti fan ci lo amul ben réyo pour ñom lool daf may déllo ginnaw ma continuer war combat bi ñu ñëwaat dima plainte wat ci yeneen brigade mais ba tay man xamna li ma nek deug la motax ma continuer ci loolu kon nañu jappali seen nday rew parce que loolu day tax kenn du jogé ci auto yi am ñu jogé ci auto yi di jël gaali am ñu jogé ci auto yi di jël gaali est ce que condition yi nek bu baxé dañ ko jogé fi dem ci gaali kon nañu gëna waccat ma ngi leen ñaan nañu wacc ci secteur afti wacc ci terrain bi ba nga deglu ñen ñi nga xam seen cartable lañu yër ñeu di leen fekk ci bureau di leen wax lu deug ñu ñëw wacc ci terrain ñu wax ak ñoom ñu xol lan moy réalité ñu xol safara ci parce que lepp lo fi gis ñun xam nañ safara bi secteur bi ma ngi leen ziar bu baax di leen ñaanal jamm assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.